bu ñëwee ma jox ko preuve këyit. kon kay bu leer suñ ma booyee ñoom ci yoon ñu dem ma yóbbu leen këyit. opération boobu ñu lu leen neex lañ def xaalisu réew mi. te noonu nga ko mën a toppee. gis nga bi ñu demee bay Macky Sall yi dem une semaine avant élection yi dafa signé ak saoudien yi benn contrat wu 489 milliards. mooy xam nga sa Arabie Saoudite amuñu ndox mu doy ñoom ay xeer la mais dañuy jël géej gi filtré ko di ko jaayaat di ko joxaat nit ñi ñu di ko naan ndoxu géej. loolu lañ système boobu lañ bëgg a indi fii jël ndoxu géej gi di ko def. mais foofu problème bi mooy soo ko defee SDE 4000 mètres cubes yi muy liggéey. obligatoire la da nga koy jënd. léegi ndoxu Sénégal yow ñu ngi naan dafa seer su saoudien yi ñëwee nga signé ak ñoom contrat ñuy filtré di la ko jaayaat nga koy bëgg a jaayaat nit ñi ndox day gën a seer. ok dégg te ñoom Sonko dañoo am seen programme bu ñu am ci affaire ndox ba pare. nañ leen bàyyi ñu doxal loolu te annulé contrat boobu. parce que yooyu yëpp ay tappale la yoo xamante ne loolu tamit Cheikh Tidiane Dièye defe naa moo ko yor moom tamit di ku am xam-xam. voilà bëggoon na maa def témoignage ci 25 ministres yi yëpp mais temps bi benn par benn non temps da ngay dugg ci benn affaire xóotal dégg nga mais daal lii ma maa la ko wax fii tey. te gars yi yëpp koo ci dem ci ministère am alali baayam la ko jàppe woon di tànk yóbbu tibbi yóbbu voilà yaakaaroon ne Amadou Ba day gagné alal ji rees léegi nag affaire bi jeex na do këyit yaa ngi fii nag Mandiaye Diop ba ngi may dégg Mame Mbaye Niang moo fi gën a gaaw a pelent na ma pelent man kay preuve laa yor lu ko neex la def. mais yow bi te maa ngi kayit yi numéro compte banque bi mi ngi sama téléphone bii bu la neexee ma wan la ko. déedéet tey bu ma waaw mi ngi ko kon. tey bu ma koon yow bàyyil bañ woo la. crédit hôtelier activité touristique boobu noonu dégg nga ak nu mu tuddati fond dama ko fàtte kërootuma ko. jeex na kon leer na dégg nga noonu la demee le président Bassirou Diomaye Faye Cheikh Bara Ndiaye nee na yor na ay preuve leer nañ bu wér yenn ci ay ministères yoo xamante ne ni jàpp na ne ña fa nekkoon dañ doon luubalub koppar. demul ministère yenn kay Mame Mbaye Niang laa waxal kay man dama ko cité mu leer nañ. yow kay da nga ko cité nommément sax mooy Mame Mbaye Niang donc wax nga fi tamit ay ñoom jéen ak ñeneen ñi quoi donc moo tax may wax loolu en quelque sorte. ñoom kay yéen kay moo nekkoon daas bi. waaw kay moo nekkoon directeur cabinet bi. jéen a ngi fii di la dégg. kon kay leer na xam naa leen ña nga dëkk Kër Massar di politique kenn ki Assane Diattara la àndal sawetu koñ xam naa leen. waaw sawetu koñ la ñoom ñëpp bu daanaka am na lu leen neex la ñuy def ba pare jàpp nañ ñun waaye baax na ñoom ñëpp dañ leen topp man loolu laay demandé nañ leeral alalu askan yi fu mu dugg nu génne ko ñi ko doon lekk ñu teg leen daan yoo xam ne nit dootu xalaat jël dërëmu Sénégal loolu mooy liy dëgg. mooy liy dëgg mënu fekk réew mu ndóol buñ xiifee duñ lekk buñ maree duñ naan amuñu hôpital yuñ fajoo lépp nga jàpp di détourner nu mu la neexee dégg nga ma. kon loolu mooy day delluwaat ci nañ ba pare gis nga Lat Diop taxaw fii ne ku wateel Diomaye dof nga. bu ko tontu waay mais yow gis nga yooyu ñun ay dof lañ ñu jàppe rek. yooyu moom weesu nañ weesu. ñu ngi doog a wateel Diomaye di nee na ku wateel Diomaye doo nit dof nga. loolu ci koo xam ne ministre nga woon ministre. ci république des sports. république quoi en matière de élection nit ñi war a def seen choix nga ne choix bii mooy choix dof yi. ku wateel kii dof nga. ba pare yow bëgg ñu wateel la. naan non bu ngeen ko wateelee su taxawee ak Joe Biden moo tax tey bi Diomaye di discours. sama xel ci Lat Diop la dem Diomaye ku ko natt ci sénégalais jot ko ab sénégalais rek lay nurool naan noo bu taxawee ak Joe Biden mu laxmee Amadou Ba mii nga xam ne kenn xamul lu muy nurool moom la bëgg ñu wateel ko bu demee Amadou Ba bu demee ci Joe Biden ñaar ñu lax la di mel ne mburu ju fanaan loolu sax amatul solo mais metti na ma parce que tamit loolu am murit du wax loolu quoi xam nga murit du gis doomu aadama di ko xeeb ñuy wax ci en matière de intellectuel baaxul nga bàyyi ko fa di wax ci ay jëmmi nit daan xool leen koog xanaa ay dof ngeen nag lu ma xamul te yow nit nga koo xam ne yow nee nga ministre nga te yow loo yor gone jigéen yi lekk ko di la nax nga leen di jëndal ay appartement yi centaine de millions ci dëkk bi nit ñi di ko xam ne cel nga jàpp ne yow yaay moo tax Pape Alé Niang nee na
koo jàpp ne dof la mi ngi wut garab yu mu la faje waaye baax na waaw. non léegi kon loolu yëfi campagne la rek mais bon man tey bëggoon naa. déedéet campagne dafa am fu muy yem. waaw dafa sous-estimer Diomaye xas sénégalais yi ne leen su ngeen ko woteelee ay dof ngeen. ku dugg ci bureau de vote woteel Diomaye dof nga. moo ko wax. comprendre fi muy wax. maa ngi koy xaar mu tuub ko. waaw xëy na jombul dina ko tuub. bu dee murit la de war naa xam ne loolu mu def sëñ Tuubaa jàngalewu ko de. te moom murit lay woote woo taalibi sëriñ Saaliwu. sëy ko doon atte ci jëmm ba gis sëñ Saaliwu da nga ko atte ci aka ni nga koy atte aka wuteeg ni sëñ Saaliwu mel. Cheikh Bara bàyyi ma laaj la kaddu gu mujj gi lan la. waaw kaddu gu mujj gi lan la. kaddu gu mujj gi maa ngi am benn question bu may laaj. imaam yi laa koy laaj imaam yi Sénégal yi. man moo tax ma jox la ko. waaw président bu yor ay bor est-ce que war nañ koo laaj sukkaru koor. loolu dafa mel ni métti na la nag. déedéet métti na ma. lu tax mu lay métti. li tax mu métti ma mooy ñaar du sax ñi koy doon laaj. lan la kon. mooy ñun suñ nguur yi dañuy tàmmal nit ñi lu munta wéy. loolu benn la. buñ leen ko tàmmalee ba noppi biñ koy def duñ ko yëgal askan wi. yow yaa ngi doo ko yëg ne imaam yi Sénégal yi dañ leen doon jox 10,000 loolu ñaata la. boo ko wàññi woon ñaata la. bari na bu doon 500,000 francs ci état bu am transparence yow waroon ngaa yëg ne sa imam bii état warloon na ko nàng. loolu moom peut-être wax nañu ko sax waaye. déet. dafa bëri xaalis bee bëri. dama ne dañuy tàmmal suñ nguur yi jàll dañ doon tàmmal nit ñi lu munta nekk lu munta wéy ba noppi buñ koy def duñ ci tàggu askan wi ñu koy defal. parce que jàpp naa ne du président bi mooy jox imam bi mais askan wee ko jox loolu benn la. deuxièmement nag mooy man jàppoon naa ne imam du dénoncer ci Sénégal. imam buy dénoncer moom jàppoon naa ne amut ci réew mi ndekete bu ñu leen xañee seen 10,000 ñu dénoncer ko ñun ñi ñu doon xañ suñ dund di ñu xañ suñu aafiya di fekk nit ñi seen biir kër yi di jàpp di jàpp doomu Sénégal yi di rey nekk fii barricade Ousmane Sonko pendant 55 jours benn imam waxu ci wax leneen ndekete yoo ñoom boo laalee seen 10,000 ñu jóg. metti na ma parce que xam nga lan moo tax. gis nga lii ñuy wax këyitu préfet bu njëkk ba bu ko mësaan génnee dañ ñëpp ci jox crédibilité le préfet bi wax na. mujj na préfet bu waxee moo këyitu journal yam dañuy xam ne du dëgg. dañ naan day politique waxul dëgg. gis nga imam yi bu ñu leen démystifier ba weddi leen man damay waye di keneen waye di te xam nga kan mooy perte. kan mooy l'islam. dug ndamam. waaw. l'islam ay perte parce que ñun ñëpp kenn ci ñun taxawoo foofa parce que yow a doomi diw wala yow a jëmmi diw da nga faa taxaw en tant que yonante sallallahu alayhi wa sallam moo tax nga taxaw ci minbar soo taxawee am ci yenn yoo xam ne da nga ciy dugg di ci dugg ba nit ñi démystifier la dégg nga day dem ba day jur askan wi ci seen bopp ab imam ak daanaka benn waay nii rek la ñuy yemale su loolu amee nag kan mooy waarati nit ñi kan mooy tëbbati nit ñi ci xol ci yàlla kan la nit ñi gisati seen xol di tooy ci yàlla kan mooy xuloog sa jabar seeti imam bu fekkee imam day taayee intérêt ngay taayee say intérêt mu leer la nag mu leer na leen discours imam dafa am discours boo nekkee opposant bi la lay jox boo nekkee pouvoir bi la lay jox boobu bu fekkee noonu la demee léegi yow man ba ma ko xamee imam yi fii Sénégal nit ñi Dakar ku am doom imam ku dee imam ma koy jullee ku xuloog sa jabar imam ñaar ñu yor bar imam lépp imam lañ koy demee na imam yi nag doy loolu te ragal yàlla li sëñ Moussa Ka naan yow waarekat bi la yow waarul waarekat yi nag ñoo war a waaru ci lii yàlla def Bassirou Diomaye Faye koorug daaw mi ngi fekk ñi jàpp ko def ko ci kaso koorug ren bi ñuy julli lépp luy doole ak luy kaso yàlla teg ko ci loxoom ci benn at bi ñuy koor ñi ngi koy sàmm di ko aaye muy woote téléphone di ko aaye mu gisi mbokkam di ko wax nii ngay taxawee fii ngay toog maanaam nga xam ne amul sax liberté yi moom génn ci buntu kër bi taxaw ci benn espace 1 mois ñiy wori
lépp luy doole ci Sénégal jaww jeeg suuf si lépp yaa ko yor ci lépp ci benn weer kon nañ xam ne yàlla mooy borom kàttan yàlla mooy borom daraja yàlla mooy borom doole dégg nga Basiiru Joomaay fi yàlla jaar ak moom bu fa jógee di jaay doole xamul yàlla waaye fi yàlla jaar ak Basiiru Joomaay ñu fekke ko suñ ci jàngut yàlla yàlla dootuñu jàngal dara bañ jàng ko nan ci waaru te delluwaat ci yàlla te sàmmaat suñ digganteeg sénégalais yi xam ne lii ñuy wax président de la république bu dul cërub yàlla cërub àdduna bu ko gën a kawe amut te li koy maye lenn dong la mooy doonub sénégalais d'accord jombut kenn dëkkal njaga ñaaw dëkkal Fatick nekkal doomi jaaykatu beñe nekkal doomi jàngalekat nekkal lu la neex boo dooneeb sénégalais mën naa am bis ñëw nga nekk ci palais bi comme que nag doomi Sénégal rek mooy jiite Sénégal da ngay xool doomi sénégalais yépp ci bët boo xam ne da ngay jàpp ne ñëpp ay njiitu réew lañ waaye dafa am jëf ju sew yoo xam ne boo ko defee te yor darajay imam wallahi laasim li nga yàq ci diine ji dafa rëy su ma neexoon ne miig parce que man matale yemale gi ma leen di woon yi suñ ko defee man na maa wax ne man bu ma neexoon ne leen kon continuer leen li ngeen doon def ndax kon Diomaye ci bénéficié wu moom ngeen di tagg moom ngeen di xalamal pendant 5 ans amul problème waaye imam du loolu nañ ragal yàlla te delluwaat ci yàlla te sàmm diine ji nangu ñu ñuy mere ndax yàlla nangu ñuy perte ndax yàlla loolu il faut ñu koy nangu di encaisser tey wax dëgg te yàlla tax wasalaam mais internaute bi doo ma dimbale rek ci benn 1 minute internaute bi nee na ndax loo xalaat ci ku mel ni Karim Xurum Xaq ak sortem bi mu def taxaw ne dañuy def rassemblement ndax teelul ci gàttal 1 minute rek très rapidement ndax jeex na. waaw non wax dëgg yàlla nag wax dëgg yàlla neexuma tey ñuy baalonte ak ma toog fi naan ay Karim nangam yooyu amul solo. yaa ngi dégg sa question du lu am solo loolu. Karim nit ku tàng la daal sama dama ko baal nag xëy na. wala xëy na nit ñi ñoo bokkul lu ñu doxale moom buy ñëw ci télé du def ay kii mais bi muy ñëw foofu. da doon wax kay pour ñu bàyyi Ousmane Sarr. Ousmane Sarr waaw miñ téye te man mii ci lool waxuma ko ci kaw mais du ma xëy suba ba ngoon te yëkkatiwuma samay téléphone di woo avocat Sonko yi maître Bamba Cissé di ko rappeler ñi des ci kaso bi te war a génn dégg nga mais nag xëy na moom ñëw na di ca wax dem ba jàll ca barasele ya jàll ci tesetu gaa yi jàll ci Sonko du yàlla yeneen koy kii loolu moom xëy na waree su ko loolu moo ci kii mooy bu fekkee leader nga lii nag li ma ci gënal mooy man dem ba këram ma toog waxtaan ak moom parce que nit bu fekkente ne da nga ne da ngeen a xaritoo wala nga yilif ko ba sañ koo jubbanti soo ko waxee ci pénc mi maanaam da nga koo bëgg a weer da ngeen war a xaar ba ngeen wéet te Karim nit ku baax la am na lu mu liggéeyal Sénégal lu bari mën naa wax ne jafe-jafeem yëpp bëgg Sénégal la xëy na nag température nit ñi ñoo bokkul ba pare wax yombul dégg nga voilà moom tamit moo war a xam ne nag plus que ngay gën a kawe sab jël day gën a diis dafay toll nit ki foo xam ne président de la république sax buy bëgg a wax dañuy xose aw këyit te nee nañ mu ëpp xam-xam ci réew mi bañ dénk ko réew mi pourtant dañ naan xose aw këyit ne ko tàmbaleel fii yem fii mu wax ko te dem léegi nag bu fekkee Karim dafa tàmbali woon di rab dem ba néeru nitu dëgg dem ba bu waxee réew mi yëpp yëg ne Karim wax na donc war naa xam ne samay waxkat léegi lii mooy bopp bi lii mooy genn bi lii moo ma yëkkati woon wax naa ko maa ngi dem bu ma ñëwaatee waxaat ci lii uniquement bu fekkee dafa bëgg a ñëw wax booy ñu tekki bracelet dafa waroon a woote conférence de presse boo xam ne pour looloo ko tax a jóg mais wax ci lii jóge fa dal ci lii jóge fa bañ fàtte la nga doon wax fi ne fàtte nañ ne Karim Ousmane Sarr la doon waxal mujj nañu topp ko naan ko bracelet yeeg taalibe Sonko yeeg maanaam yàq wax ja loolu rek laa koy conseillé te am na ci lu bari nag lu ma ko war a wax mais dinaa ko seeti incha allahu waxtaan ak moom loolu Karim kilifa la goo xam ne kenn du ko jubbandi ci penc loolu am na solo sax waaw jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye bégte laa amoon tey ji ànd ak yow en tout cas di la baalu àq te di lay baalu àq itam jërëjëf donc mu ngi noonu tey ji bu fi di géej nag Cheikh Bara waaw du ma fi géej mais jot a bëriwul nag gars yi ñoo xam nañ jot a bëriwul mais da ngaa war di wax donc jërëjëf ñu lay jaajëfal bu baax a baax di gërëm bu baax a baax ñi fare woon ci wàllu xarale gi ñoom madame Ndiaye ñoom monsieur Ndiaye ñoom ñëpp ñoom ñu jàpp ci émission ba tax lépp yemb ñoom Ismaïla mention Issa
Thiaw ñoom ñëpp ak ñi nga àndal ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal ñoom sama xarit waaye damay xuloo ak moom souvent nag Baye Mbaye ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax internautes yi gis naa seen commentaire yëpp maa ngi koy lire yéen ñëpp gërëm naa leen sant naa leen damay bañ a lim kenn ñi ci des mer mais yéen ñëpp ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci biti réew yëpp gis naa seen taxawaay yéen ñëpp jaarale ko ci André jox naa ko nuyul ma ñëpp André merci beaucoup en tout cas de votre fidélité renouvelée à Sénégal 7 doon am mbégte bu baax a baax ànd ak yéen ci émission bi donc rendez-vous bi kañ lay nekk Cheikh Bara rek pour Sénégal 7. waaw beneen yoon. incha allah. doo ma jox jour wala date. du yàgg. du yàgg dara donc mu ngi noonu Cheikh Bara Ndiaye la ñu ànd ak moom mu bokk ci kër gi ñu defandoo ko ñun ay émission yu mucc ayib yéen ñëpp ñi ñu doon suivre ak cant ak ngërëm ñeel na leen di leen baal àq te di leen baalu àq bu fekkee wax nañu loo xamante ne nii dëng na ngeen xam ne rek ay jaamu yàlla yu toogoon di waxtaan jëfandikoo seen xel ak seen xam-xam ak liñ jàng ngir waxtaan ak yéen bu fekkee tamit am na lu jub ñu xam ne yàlla suñu borom la donc puisque ñu ngi ci njeexitalu koor gi baal nañu ñëpp di ñaan yàlla nangul ñu ñaani nangu suñu jaamu yàlla jégal ñu suñu bàkkaar yëpp xiir ñu bañ ko defati dañuy joxante rendez-vous rek inchallah ëllëg bu neexee borom bi ñu àndandoo ak yéen ci yeneen i jotaay mais d'ici là restez branchés scotchés jamais déconnectés sur sénégal7.com jaa ngeen jëf merci et au revoir jërëjëf Cheikh bi. ok Cheikh bi doo wax.